bismillahi barke borom Touba ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci dénkaane Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu taala anhu. Serigne Mor Diouf Diatty neewoon na Serigne Mbacke Sidi ku nekk fi àdduna di def lu baax du tee nga dem fi ay sët nekk fa di nige ku nekk fi àdduna di def lu bon du tee nga dem fi ay sët nekk fa di nige ku nekk fi àdduna bañ a def dara itam du tee nga dem fi ay sët nekk fa di nige kon mu mel ni dañuy xamal ni faatu mën la ñàkk ndax sunu borom nee na kullu nafsin sa'iqatul mawti ba tey mu ñuy xamal ni àdduna mii ku fi yàlla andi boo saxee ca la la war di nga faatu boo ko deful itam di nga faatu wallahu a'lam. waa daayira Nooru Daarayni sataati Serigne Mor Diouf Diatty yi ñooy waajal seen conférence bi édition 2026 jërë ngeen jëf.